Eumeu Sène. waaye dama bëggoon moom mu yëkkati kàddoom. balaa ñaari mbir yi di wax. aca man ko bismillah. le promoteur de l'espoir. waaw di kontaan rek kontaan ci ñëpp di gis tey moom bu ñu rejoindre fii ñëw fekk si ñu di remercier waa Ziguinchor yëpp aw ma seen doy gis naa seen taxawaay vraiment tey mënu ma sax wax di remercier Pape Diouf bu baax a baax di remercier rek kenn muy Matar Diop Soubatel vraiment bu lépp lii yëpp possible moom moo ko liggéey Matar Diop Soubatel nit bu baax la di remercier waa Jàmbaar production yëpp aw ma seen fay sama gars yi jógee parcelle unité ba beneen ci parcelle bàyyi seen yitte yëpp ñëw taxaw fii di ma jàppale maa ngi leen di remercier bu baax a baax vraiment di wax ne rek lamb ji ñi ngi jëm le 6 juillet d'abord avant ñoo dem le 3 août di wax ni noonu di remercier le président du CNG qui a fait ce déplacement aujourd'hui ñëw sagal ñu moom nit ku baax la vraiment Malick di remercier aussi les autorités yi ñu permettre ñu prolonger heure bi dañoo nekk ci drapeau chef de l'État maa ngi sant Bara Diop bu baax borom bien bi fitness moom Ngom Mbayang Loum yéen ñëpp service d'ordre maa ngi nuyu ñëpp ora la presse bu jógee Dakar la dëkk fii et la presse aussi de la Casamance depuis lors ñi ngi fii di jàpp ci affaire yi métti woon et tout mais tey yi lañ ci bëggoon di remercier Eumeu Sène ci professionnalisme vraiment depuis bu ñu commencé collaborer ba tey Eumeu lu ñu ko wax da koy def sans hésiter Franc naka noonu doo ko wax moom aussi mu def ko direct bonne continuité di wax ne rek l'avenir dinañu may yeneen combat yu gën a neex góor a toog général Malick de vrai professionnel et tous les lutteurs qui sont ci sama xulóowaale Fadam damay wax benn affaire di leeral Fadam combat bi bu taxawee lu bëri ci loxoom la jaar maa moom léeg-léeg ñu bëggante mais sama xarit la sama waay la di nuyu buur bu baax a baax di nuyu ñëpp di sant ñëpp di nuyu nag comme bu may tëjee à chaque fois sama papa maam père ba aw ma ku dul moom sant di ko gën jërëjëf kontaan nañ ci yow PDG yàlla na yàlla defal la jàmm aja mbokk yi ñaari ndaanaan yaa ngi ni Eumeu Sène ak Franc léegi nag dañ leen di déglu rek ci suuf Demba Ngom ak Demba Ngor nuyu nañ la ñu bàyyi la nga nuyu ak waa àdduna. waaw jàmbaar ñu ngi lay fay di sant yàlla bu baax di dugg si yéen di dem si ñaari waa ji ñaari Sénégal yàlla fi jàmm yàgg du nuyu sama mbokku Joola yëpp di wax à simple wala théâtre at yi yëpp maa ngi leen di nuyu. di nuyu tamit aussi suma wàllu papa séeréer si maa ngi leen di nuyu parce que sama papa séeréer suma yaay di Joola waaw ma dëkk fii si la caay ak Bayana di nuyu waa Biti Biti di nuyu waa Tambuy di nuyu waa Ngoñam di nuyu Casamance gi yëpp merci. asalaamaaleykum mbooloo ko fi teew yëpp di nuyu waaye déplacement yi nga def yëpp ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu aussi tamit ñi nga xam ne ñooy seetaan en direct fu waay mënti ne ñu ngi lay jox sa wàccuwaay di la ziar bu baax a baax di nuyu sama adversaire aussi tamit di nuyu Bara borom bien fils ak doom la Babacar xam nga ñëw nañ ñu accueillir ñu vraiment ñu leen ziar bu baax a baax te aussi di nuyu sama fan club bu nekk Ziguinchor bu liggéey Adolphe di ko dirigé ma ngi lay nuyu bu baax a baax aussi tamit démb dama fi ñëw bu teeru ma xam nga vraiment ma ci am contentement bu baax waa communauté Mankagne yi xam nga maa ngi leen di ziar bu baax a baax aussi sama mbokk Ndiago yi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu sama mbokk séeréer yi aussi di nuyu di ma àndal ku ci mel ni sama grand Fatiga dafa bàyyi déplacement lépp ñëw gunge ma accompagné grand Tafa Junior aussi tamit moom tamit mu ñëw fii xam nga accompagné ma ay Moussa Dioum 2 xam nga Abdouna Aline Diom ñoom Odo ñoom Alaaji Ahmed Touré waaw Dame Sène aussi tamit maa ngi koy ñaanal dafa koy jàmm waaw Modou Mbaye di ziar ñëpp képp ku fi teew rek maa ngi lay ziar bu baax di nuyu aussi tamit waa Ziguinchor bu baax a baax ak waa Guinée Bissau bu baax a baax maa ngi nuyu ñëpp ci biir di nuyu sponsor yi mooy Ora aussi jaajëf. waaw Modou Mbaye maa ngi nuyu waa Pikine yëpp nag ah di nuyu tamit Mbaaw di nuyu waa Pikine di nuyu nag gars yi maa ngi teg nuyoo bi ci la Ndiaye ñoom Boy Ndiaye Saboga mi ngi fi Max xam nga Assane Orange mi ngi fi di nuyu sama gars yi Kilim la ngay di nuyu tamit
maa ngi nuyu si moo ñu dalal si maa ngi nuyu bu baax Ousmane si maa ngi nuyu bu baax moog soxnaam ñoo ñu dalal vraiment ñu toppatoo bu baax a baax Ousmane si maa ngi nuyu ak sa soxna ñoo ngi Sénégal yi merci. waaw wax bi moom li may wax mooy am contentement bu rëy parce que yaakaar naa su ma defee suma carrière ba mu jeex te ñëw ma fii Casamance te sama suppu maam bëriwu ma fi def mu fi signature du ma lu ma neex kon Mansour Ba maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu Papa maa ngi nuyu président dem contentement bu rëy nga bokk ñun génération nekk gentleman ba pare comprendre ñu bu baax a baax yàlla yoon ko woyof li nga bëgg yaa xam yàlla na suñu borom defal te gëm nañ ni làmb du ko yóbbu fu sori di nuyu ñëpp di nuyu assistance bi yëpp merci. am ci contentement bu rëy li may wax rek fii sama suufu maam la waaw ak sëmpuloo jaar maanaam seen jarwaat ñoo na ci président war nga ko sant gërëm waaw président Malick war na ko sant gërëm ko bu baax a baax fan la ma gënee dëgg nan la nekkee dëggam nan la nekkee dëggam boo amee combat ba combat nga bi ñëw nga sa dëgg la yaa xamul lan ci laa yaroo de ñun nekk maa la ko politique doomu aadama yi ñu politique kenn dañoo am fii ñun suñuy parents fi lañ jógee fi lañ juddoo fi lañ jaroo xam nga tey ay Bissau Ziguinchor yëpp c'est la même chose saa yi comprendre nga ñoom ñëpp fi lañ jógee jaar nit ñi fi lañ sam fi lañ juddoo. non dawal làqu rek ñëw rek ñu uuf rek garaaw non dama daw làqu yow mi yaay daw làqu koo xool xam ne yaay daw làqu. man boo ma xoolee xam ni taway ak sumpuloo laa wuy ma saa waay koo xool xam ne daw làqu nga boo amee combat rek ngay ñëw fii wala ngay yuuxu Ziguinchor. ok fii laa dëkk xam nañ lépp. ok léegi dañuy boo fi ñëwee la ma doon jëndoo ngay tëdd di làqatu di laajte ah boo ñëwee boo dëggee ci dëkk bi da ngay wane doomu dëkk nga nga génn waa dëkk bi yëpp gis la mais nga ñëw tas dugg di làqatu di politique fii dëkk bi bàyyi leen yooyu. mbokk yi dañuy dem ci jàkkaarloo bi Eumeu Sène kii gars yi comprendre na ko wax ak ay def man maa fay moo tax ma wax waaye sama wax damay wax di jëf damay jëf de bii bokk ci de lu leer naa la wax bëri nga wax trop damay jëf de góor du bëri wax damay jëf de yooyu bi yëpp jantal la ay góor du bëri wax dañ ñoo fay balaa ñuy bégal ñi fi nekk balaa ñuy dem foofu voilà kanamu càng ko yoro déggoo ma de dóoragul la salaam ci lam sa bëñ tay loo wuy ma jëlagoo ku dem ardo bëri ko combat bu të ma ne yi ngay nga bëgg a def di bëri wax déggoo ma de yàlla le 3 Sénégal lañ man ngay déglu ma ba mu ci bëree combat bu gën a fekk ci yow dama bëree maa ngi ñu góor si sama papa mu ne président laaj dugal a dal la waa d'accord bëri loo ba ngay naan waa d'accord la tegaloon man la 100 000 francs nga dem jëli 100 000 waa d'accord mais dama la bëgg a xamal ni waa d'accord loo ba nga bàyyi waa d'accord Modou Lo daan na ma 2 fois nangu naa sportivement bu ci nekk ci wax mais ñaar ñi ko duma daan ko dama leen duma daan leen ñu Bombardier ak Balla Gaye Bombardier bi nga daan man dama ko daan benn jour ba ngay daan màgget na ba ngay daan màgget na bari na ci la oh daa am différence amul ba différence ngay daan màgget na différence man Bombardier ba Modou Lo demee bu ñu jël roi des arènes bi mu duma Balla Gaye daan ko duma Modou Lo daan ko ne ñetti booy yi gën a saay daan ba mu ñëwee ci man waay dama ko li nga bëre yaa ngi dégg ñaari yoon daan ko man dama bëre moom man daan ko tey seconde non waxte yam dégloo ma ne waxte yam dégloo ma ne man Modou Lo daan na ma bi ngay ndamoo dalaa mën waaw d'accord dalaa mën daan na déglu yàlla dogal waaw da ngay déglu lan mooy sa problème waaw léegi wax na ko xam ne daan na la bu yàgg ngay ñëw fi man ngay bëre man ngay bëre waaw da ngay déglu ñu wax man ngay parce que ñii dañoo bëgg a déglu amul benn nañ benn is no problème Modou Lo daan na ma nangu naa sportivement champion la nangu woo de maa ngi koy nuyu génn fii di wax waaw dañ bëri maa ngi koy nuyu bu baax mais dama la bëgg a xamal ni ñaar ñi gën a tëb Modou Lo mu leen daan ci lamb mukk muy Balla Gaye Bombardier ku ci nekk ñaar yoon la la daan da nga wax ay ñaar ñu gën a tëb yow benn arme nga am gëmal sa bopp bu jël fi daan Modou Lo bu ma bëre ak yow waaw léegi moom gëmuloon sama bopp waaw dëgg la sa bopp nga ma touche pas dëgg la sa bopp dëgg la sa bopp bu gëmuloon sama bopp du ma bëre ak yow nga ma dëggal sa bopp naan soxla ñi ngay bëre dégg di ko dégg la tàngaay la yaakaar naa ne ama seet yaakaar naa ne am na solo
Fadam. waaw. Franc topp na ma fu ne. dëkk na ma fu ne. wax na ma lu ne. topp ma Eumeu Sène combat bi taxaw na. arbitre yi Sénégal yi ñooy arbitre le 3 li mu wax dafa xëy ba jour bi la ko dëggal. ma ne Sénégal yi ñooy arbitre le 3 yàggatul le 3 c'est de la guerre. Fadam. on ne discute pas le bon client. ah comme xam nga am na boo client donc du doxul am na avant bu jël kon baax na xam nga ni am na client donc kii deful li ma waxoon dama ci jóg maa taxaw ne Eumeu Sène personne d'autre ñëwal ñu bëre plus combattant mooy de combat. ah tu ne sais rien tu parles de n'importe Angelou. tu parles de n'importe Modou li ma waxoon démb baa ngi démb du ma ci jóg. ma fii toi le lot qui dort. kii moo waroon ñëw avant bii xam nga li may wax. waaw fàtte xaju fi mu yebal. dem joxe ngemb joxe lépp joxe doole joxe gàllaaj dégg naa sax parfois joxe nga ko mais loolu yëpp dama bëgg nga indi ko bés ba. mais Fara yow 30 secondes. ma daan la ci yow. 30 secondes bii ma la jël boo taxee man donc dugg la daan la 30 secondes. non wàññi ko dafa bëri wàññi ko. ñaata nga bëgg. yow lay wax rek wàññi ko. ñaata nga bëgg. non wàññi rek. ñaata nga bëgg. wàññi ko rek. man nga man xale laa. waaw non man mag laa c'est vrai maa la mag. mag oui moom. waaw maa la mag. man nga xale laa. waaw xale bu loo may dama koy jël ñaata nga bëgg. man mayuma la dara. ñaata nga bëgg. non waxal loo bëgg. 30 secondes ñaata nga bëgg. ñaata nga bëgg. mais 30 secondes dafa bëri. ah dafa bëri. waaw kon léegi ñaata nga ko bëggee. yow yaay wax. non wax ma ñaata nga ko bëggee. soo koy. 30 secondes moom wóor na. 30 secondes wóor na. ok. La promesse est une telle la nga waxoon ba tey gis nga yaa ngi ci mooy bés bu ma bëree ak Franc bi mu daan ma xotti sama gerte. kooku ba léegi maa ngi dégg may wax. loolu sama ginnaaw. damay laaj. waaye jour si. buur le 3. lépp la leer. buur kii bu ñu bëree fii léegi mu bàyyi bëri boo bëggee dëgg-dëgg bu ñu bëree fii. fii kenn bëreewu fi fii kenn bëreewu fi doo ma seet du bëreewu fi. dama lay laaj. li nga waxoon. li nga waxoon laa wax. bu ma ko bëggee léegi ñu sàmm bi nga teg sa ñam. damaa waxoon dëgg. Burkina Faso laa la yóbbu. Burkina Faso laa la yóbbu. loolu laa la wax. Faka. wuy ma. yow kanamu jàng ko yor. waaye xale bu ndaw kanamu xaal ayo aw ma dara aw ma dara kanamu jàpp laa ma dara de moo la moo la jàpp maanaam boo déggee loolu mooy. moo la jàpp si kaw dali nga fële mosuñu ko dóor ba ñëpp damm. mosuñu ko dóor ba ñëpp toj. mosuñu bëri ñu àtte waat mu toog baamu jaaxle. waaw yi nga fi waxoon naan ay doo bëre combat kolo kolo déglu woo lii de yow wul kii bi wax. waaw waxal lan la Eumeu Sène kaay. Eumeu Sène. kaay taxaw na wax moo gën muy dox ni rek li nga wax ci kanamu jàpp loo bëgg ci kanamu kii bi si combat bi Eumeu. ah yooyu wax la rek ñun ñëpp waxoon nañ ko fi ay leer boo jógee ku maay ko rek yow boo taxee lu suus yi looy bañ a dégg 30 secondes ma duma la daan la maa ko wax c'est moi 30 secondes ma duma la daan la li ngay bañ a dégg li ngay waxee nii sa baat bi mu ngi tremblé. baal bay nox yow da ngaa gëmoo ko. gëm nga ko baar bi suuf de nga xam ne gëm naa ko wala gëm nga ko Antal. baar bi suuf la alors naka bopp bi nakay daal des bi. nice macha allah. nice. macha allah. Franc nakay daal des bi. tout de benn yëpp. ci côté préparation côté entraînement xool ci loolu. lépp jàmm moo di fay bu mu bëggoon suba bu ñu bëggee ñu dem bëre ji département bi kañ lay jeex en président suba waaw ñu léegi moo la bëggoon xam sax parce que combat bi day combat ñaari professionnel te ñaar def ay ndaanaan ngeen préparé ko Eumeu Sène préparé ko Fass diggante. l'essentiel daal ñu war a préparé waaye damay ma posé question ba pare nga soog a ko préparé sa diggante ak kii dafa laaj pour kii dafa laaj jël benn temps bi wala lan la laaj. am na ay staff ñoom ñoo nekk suma ginnaaw ñoo may xelal lu may def ma koy def
yaa ngi dégg loo xam ne plan de travail tey ku ci mel ni maa ngi nuyu suma père Ndiouga Dia ak tout le staff de Jambar xam nga di nuyu Suba Grand Ibou Diouf xam nga Gostu Lato ñëpp maa ngi leen nuyu aussi tamit comprendre nga nuyu waa Parcelles ñëpp ñu ngi. Badiga jaajëf ñu ngi lay nuyu. xam nga. champion mag bi Badiga jaajëf. question bi même question la préparé. non waajal ko pour mën a waajal combat yëpp parce que man lamb moo ma dépassé parce que bëri naa événement bu nekk. waaw. waaw kon bon dañ koy gérer ko yeneen combat yi. non man dama jàpp Franc lamb moom dépassé wu génn bu fekkee lamb da laa dépassé nga bëgg ma wax mënoo bëri tam ñaata temps nga def carrière bi nga def nga ñëw fi naan ay lamb mënu ma dépassé lamb da def yow kay li ngay wax moom bu dee jàmbaar nga wala bu arbitre sifflé su ma la rëppalee nga bàyyi bëri yow taxaw rek ba 30 secondes yi nga xool ba xam doo jot. man suma jàmbaar Sénégal la ñoo moo ko seedeel loolu yow. Sénégal sa bopp moo gën yow sénégalais xam nañ la bu baax a baax xam nañ la de leer naa la. mais Sénégal yi ñu seedee xam jàmbaar bi. sénégalais yi xam nañ la bu baax a baax am na loo xam bëgguñu si dugg. ah xanaa nga fàttali suma combat Gris. xamante ne si côté bi dañoo am combat Gala Diatta loolu di wax. arrêté wax bi gën a mën na yàlla baax na le 3 yàggatul looy bañ mu ñëw bu nga jàppale bis. monde bi yëpp xam nañ yàlla baax na mais li signature dañuy waxtaan waxal. mais Franc waxal li nga nam ak li nga bëgg. Franc man psychologiquement damay sentir ni que dama seet bu ngay génn psychologiquement. lan laa la waxoon man maa ngi gis Franc kii. lan laa la waxoon Pikine nga ne ma ñu may jeex. waaw lan laa la waxoon Pikine dama koy tas. ah. loo waxoon daan jël ko am na bu njëkk jéem a defar ñoom ñëpp indi seen arme yëpp ñëw nga ne dama koy tas li ci doon keneen ma ne dama koy tas moom ci bari bi boobu dama koy tànn fële. moom am na seen. Franc gi xam nga ngeen def pour. bokk la xam ak li ma jóg li ma travail du ma yow ku la téye du ma yow. Franc gi daan am na seen de ah sama ji am na seen. mooy la xëy na la. waaw Fadam maa ngi lay déglu keroog ñun ñëpp dama leen laaj seen jéem waaw jàppul dara nañ ko indiwaat ñoom ñëpp dañuy indiwaat jéem moom kat ñoom ñëpp moom boo yeeg mu ñëw ñoom ñëpp mais li ma jot xanaa ko bëgg a jéem dootul jóge Pikine de benn rek ngay ñëw. waaw ba bés ba nit ki nag muy génn coow li fay. ba bés ba Fadam waaw bés ba ba bés ba jërëjëf mbokk yi. am na solo. ñoo ngi jëm le 25 mai. waaye Ousmane Sy suñu waa ji. Ousmane Sy ak Makhtar ñoo ngi Ousmane Sy le 25 mai. ñoo ngi def arène nationale. maa ngi nuyu xam nga ku ci benn samay grand ku ci benn ay grand Edouard Dimla Diop laaj ñoom Ngor ñoom Dadi ñoom Gongle maa ngi nuyu gars yi may jàppale lépp ak grand Aziz Diouf